bañ ko defee muy ab ville yàggut moo am meeram comme ñëpp waaye li ñu war a jàngat mooy défi yi nga xam ne mën a war a lever Touba bari na ci bokk na ci assainissement bokk na ci wàllu ndoxum naan ak ndoxum taw bi ñaari ndox yi ndoxum dara ndoxum taw bokk na ci wàllu santé xëy na suñu muntaxaa mu ngi ci góorgóorlu baax wax mu ngi ci defee ci lu bare état bi jàpp nañ ci bu baax waaye li war a xam mooy Touba ay niveau fi dëkk ay citoyen yoo xam dañuy contribuer ci état bi kon mooy lu am solo loo xam ne mérite nañ loolu te yi gën a doy waar mooy da ngay gis jamono bii rek bu màggal jegesee léeg-léeg si dëkk bi ñoo xam dëkk yoo ay kër yoo xam ne 6 mois avant seen du xel li te da nga xam ne ñooñu sonn nañ jot si téew nañ ko moo tax ma ne ndoxum taw mi muy assainissement bi ak ndoxum naan mi dafa baax ñu gën ko gi mooy joxaat daal seetaat stade bi Touba am dëgg-dëgg ñu gën ko jox yaakaar naa bokk na li gën a avancé wu màggal bi moom ndax koo xam ne mbirum màggal doo am ndox bu màggal ñëwee demande bi day ëpp offre bi kon dama yaakaar ne kon day gën a métti si yow moo tax ma am solo loo xam ne lu ma ko bàyyi xel la daal mooy xoolaat Touba dëgg-dëgg lan la dèjà mooy deuxième ville du Sénégal ci côté population bi barki de maa ngi libéré article mu ne wàllu infrastructure yi Touba nañ ci yokkee maanaam dafa dem ba dafa jaaxal ñu bare dafa jéggi dayoo ba kon nag jar na ñu amaat beneen gisin bu ñu am ci Touba bañ koy yemale ak yenn village yu ndaw diwaan yi ngay dégg ndax dëkk boo xam ne ki ko sosoon bu ñu fi jógee léegi déwén lay mat 100 ans bi mu sosee si Sëñ Touba bi mu sancee dëkk bi moom mu sanc dëkk bi mu fi jógee léegi déwén lay mat 100 ans kon màgg gu gaaw googu noonu am loo xam ne mënta dem ci xarit moo koy xalaat léegi nag li am solo mooy toogaat taabal ji xoolaat ban dëgg ban ak ban yelleef lañ war a joxaat Touba loolu boo xam ne li nga xam ne moo mat a am. mais màggal aussi bu am dañuy am ay thèmes yoo xam ne dañ koy waxtaanee. te thèmes yooyu aussi dafa doon wax ci jeunesse bi culture. mais également ci cohésion sociale mooy jubóo ak jàmm ak dal. waaw loolu moom daa ci xam dara ndax man maa ngi ci membre laa ci comité d'organisation bi d'ailleurs commission TIC bi man maa jiite wàllu contenu yi waaye thèmes yi tànn yëpp day nekk thèmes yoo xam ne day laal màggal gi côté yëpp nag côté dafa am dimension màggal dafa am ay dimension religieuse spirituelle ak sociale ak li mel ne économie yëpp la ci am moo thème yëpp a ci am léegi nag li am solo mooy buñ paree arbitre buñ paree dañ koy bind yëpp commission communication culturelle nga xam ne Cheikh Abdoulaye Moussa Cheikh Gaïndé Fatma moo ko jiite dañuy bind ñëpp d'ailleurs bu yàgg dañuy def benn rapport boo xam ne jébal nañ ko Sëñ Mountakha lu am solo loo xam ne damaa jàpp ne bu état bi soxlaa pour bëgg a xamaat dara lay xew Touba wala mën a taxaw beneen taxawaay ci Touba bu sukkandikoo ci ñooñu war na ca mën a xam dara macha allah lu am solo la wax nag lu am solo la wax. ñu jégalu nag si dérangement bi xanaa ñu tëjee ko rek si Touba nan la mën a dimbalee état du Sénégal si li nga xam ne mooy la diplomatie religieuse. waaw loolu moom léegi tey jii rek maa ngi koy wax ndax dafa am benn commission ci communication ci commission comité d'organisation bi commission mooy commission relation extérieure maanaam Cheikh Omar boo xoolee Touba li fi dawee si ay diplomate ci màggal gi ay africain asiatique yi européen yi ak yeneen yi ne sax dañ ci dajee léegi nag te damaa gëm te am maanaam pour lu mel noonu daje ci benn kër dëkk lu jafe la léegi nag am na beneen gisin wu ñu war a xool mën a exploiter loolu état bi wërta mën a considérer ñi ay gani diine jëleen rek am nañu daan wax tourisme boo xam ne économie la waaye bu dee bi tourisme religieux la te war na ko mën a développer bu baax ba mu am loo xam day géndewaat ci ñoo ci yow lu mel noonu jëm si ci Touba ndax boo xoolee lu mel ne Tunisie par exemple seen principale ressource bi ñu am amuñu pétrole waaye seen principale ressource bi ñu am mooy olive la ñu am ak tourisme ak phosphate. mais tourisme religieux bi sax dafa représente 60% du tourisme intérieur. effectivement léegi nag loolu nag li am solo mooy li ma waxoon léegi rek. waaw beneen toog jotaay. jàngat xam ban àq la Touba mérito dëgg ndax Touba day dox moom li day war mooy day dox te ku ànd ak luy dox nag da ngay mën a dox ànd ak moom wala nga taxaw comme mi ngi dox nag moom di avancé dañ toogaat xoolaat Touba bu jaree sax ñu def ko région waaw bu ma nekk ndax dafa lim laaj moom moo bari par exemple day tey jii maa koy wax maanaam Touba ni muy dawee maanaam ku yéex tuut doo ko fekk doo ko comprendre ko léegi li am solo mooy am na lu ñu am loo xam ne potentiel bu ñu am bu jafe muy tourisme diplomatique lu am solo la fi léegi loolu nag c'est à revoir aussi xoolaat ko baax xool lu ñu koy exploité xëy na loolu moom gars yi nga xam ne ñoom seen xam-xam màcc loolu ñu ngi ciy jàngat waaye xam naa daal lu am solo la macha allah te it di gën a ñaax bu baax a baax rek. gars ñi ñëw nañ bàyyi xel ne Touba dëkk la boo xam dëkku diine la te am na yu sacré yu fi nekk
te am na ci ñoo xam ne dañoo taxaw maanaam uniquement pour désacraliser li nga xam ne moom moo fi sacré woon jàpp nañ ne kilifa amatul lu sell amatul référence amatul waaye nañ bàyyi xel ne Touba booy ñëw it da nga ñëw ngir diine kon ku gëstu ñi nga xam ne ñoo ne suñu ginnaaw muy Cheikh Mamadou Moustapha sëñ bu mag bi sëñ Fallou sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou sëñ Mourtala ak ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw ñoom ñëpp da nga xam ne ñii ay caaxaan taxutoon ñu tëdd ñooñu ëpp xam-xam ñooñu ëpp fit ñooñu ëpp jàmbaar ñooñu ëppoon alal ñooñu ëppoon àdduna lépp waaye dañoo dem dëkkaaleeg seen borom kon yow boo jëm see Touba it war ngaa bàyyi xel ne lu baax moo la fi tax a jóg te lu baax lu ko yàq day yomb waaye na ngeen bàyyi xel ne it saa boo bëggee yàq def ab safaan am na ñu fi nekk ñoo xam ne it comité bi teg nañ leen fi ngir ñu mën a artu ñooñee ndax boo dee feeñal lu woon. waaw mooy dérive yi ñuy gis ak folklore beeg yooyu. boo bëggee feeñal leneen bàyyil xel ne benn bi ngay feeñal ci ab safaan am na junni yu baax yu fi nekk kon yow ñu koy feeñal yow responsable bi kon lépp luñ ci teg yow lañ koy teg kon nañ seet li nga xam ne mooy yu baax muy par exemple mbaar mi baas Hizbut Tarqiyyah nga xam ne ci fukki fan ak benn fanu safar ba fukki fan ak juróomi lañ fa jàng ci kaamil ëpp na juróom-ñetti junniy kaamil yooyu mën nay feeñal xasaay yi ak jàng yu baax yi gars yi def mën nay feeñal waaye nañ bàyyi xel tamit di bañ a feeñal yeneen yi nga xam ne ay benn yooyu nag mënut a yàq yu baax yu bari yi fi am moom kon loolu tamit dañ ci artu baax baax ñuy màggal si di ñaan ni saa borom ñi bëgg ñiy dellu yàlla leen saa borom dellu ak jàmm te ñi nga xam ne làqu nañ ci yoonu it yàlla defal leen àjjana muy seen kër ci barke Serigne Touba te tey li gën a ñaax baax a baax it ñi nga xam ne ñoo ñëw ndax li ñuy wax ne dal ndànk boo dawee ndànk moom doo dal mukk waaye li am solo it booy gis nit mënoo lekk lu dul sa wërsëg nañ bàyyi xel baax a baax ne ay nit lañ ay sëf kon nag li am solo booy te noppalu nit mënta lekk nit mënta di gën a sant bu baax a baax seen borom defal ñu magalu jàmm ñu fekk ay te kenn bañ a manqué sant bu baax ndeysaan waa Sénégal jàmbaar ngeen macha allah jàmbaar ngeen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh